Mansour maa ngi lay ziar mon frère. waaye maa ngi lay delloo ziar tonton. en tant que juriste ñu daan waxtaan événement bu mosaan a jot ci wàllu campagne ak ci wàllu élection bi yoon nag mu doon loo xamante ni gis nga ni mu demee mooy parti yi nga xamante ni ànduñu woon sax léegi ñoo ànd benn intercoalition en face le pouvoir naka nga gisee loolu. El Hadj damay d'abord kontaan ci yow di def événement yu mel nii saa bu amee ñuy daje di waxtaan te waxtaan bu ci ne bu ñu ko defee dañuy sentir ni vraiment askan bi partagé nañ ko bëgg nañ ko. moo tax ñu lay féliciter ci loolu vraiment ci sa audimat bi nga am di la encourager également ci li ngay def Tivaouane gi yëpp reconnaître nañ vraiment tey fii Ndox TV mën a yóbbu lépp loo xam ne rek muy politique muy événement religieux muy événement sax sociaux yi nga xam ne dafiy am muy événement sportif comme bi ñu dajale tey yëpp benn bu ci nekk bu Ndox TV ñëwee c'est comme si tout le Tivaouane est représenté te affaire bi également kenn ku ci nekk dina si jot ñëpp ku ne xam li xew Tivaouane lan la kon donc loolu ñuy féliciter Ndox TV élection yi également question bi nga posé c'est une question pertinente parce que nature élection bi moo tëdde noonu parce que kenn wutul ay candidat ñooy ut ay candidat nag bu ñu dee ut kenn ku ci nekk da nga gis foo xam ne di nga bokk sax fii politique waaye kee la gën a jege ci wàllu gox ci wàllu askan ci wàllu famille loolu moo tax tey relation yi ni muy demee moo tax coalition yi demee nii di nga gis ñoo xam ne tey fii ci Tivaouane réalité bi fi nekk ci ni ñuy ute boo demee Thiès du boobu réalité parce que doomu gox ya la ñuy wut parce que tey li ñuy def mooy Sénégal la ñuy wutal ay ndawi réew yu nga xam ni fépp foo xam ni gox la ci Sénégal dafa war a am ndaw ñu yóbbu ko ca fa nga xam ni fa la ñuy décider li ñuy dogal ci Sénégal ak ci sénégalais yi foofu nag kenn ku ci ne war nga faa am benn représentant bu nga xam ni liy metti ci gox bi moomu fi dëkk moo ko xam ñi am lu leen metti ci gox bi kun ko mën a wax ku dëkkul ci gox bi amul moom lañ koy mën a wax mu yóbbu ko fa ñuy décider ni kat waa Tivaouane kat lii ak lii seen njàmbat la pour ñu wut ci saafara ndax état mënul jot fépp loolu nag ci lañ nekk moo tax tey jaxasoo bi demee noonu coalition yi demee noonu mais lu ñu mën a comprendre la. ndax kan nga jàpp ne actuellement ni moo gën ci département bi. mais ki fi nekkoon tey xeexal Tivaouane te. muy kan Massata Samb bien sûr parce que tey boo nee Tivaouane sax candidat bi Massata Samb la yeneen candidat am na fi kon. mais xam nga ni jàkkaar la ngeen a jàkkaarloog machine bu am doole muy Pastef. mais amu fi candidat parce que amul candidat Tivaouane bi. ñiy topp Pastef yëpp Ousmane Sonko la ñuy topp mais Grace Faye Tivaouane la dëkk. école 7 lay woote. gis nga jigéen buy sëy lu ñuy wax maye nañ ko no Grace dañ ko maye Mboro sëy na Mboro di kon kay mënul représenter Tivaouane mënatul représenter Tivaouane ndax sëy na. mais Grace Tivaouane la nekk mu ngi fii kër ndeyam a ngi fi kër baayam a ngi fi dafa am jëkk Mboro mais Tivaouane la dëkk. waa dama ni fi mu ne dëkkul ak ndeyam dëkkul ak baayam jëkkëram la dëkkal te jëkkëram dëkkul Tivaouane nit ko kay foofu la dëkkatu fi. mais nga nit ki fa muy wootee foofu la dëkk. dëkku fi bu guddee du fi fanaan ku doon wër Grace ba guddi jot doo ko fekk këram fii ci Tivaouane doo ko fi fekk dëgg nag sunu jigéen bu baax la ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax ñun xam nañ ko ci wàllu famille xam nañ ko ci lépp mais dëgg nag dëkkatu fi xam nga ki dem jàngi sax di kat na ki dem liggéey di kat na mais ki dem sëy dañ koy ñaanal yàlla nun wax yàlla na nga fa seey ba am fi ay sëtaat Grace tey bu amee këram Mboro la nekk nekkul Tivaouane kër famille am mën na fee nekk waaye faluñu papaam faluñu yaayam faluñu frère am faluñu sœuram moom la ñuy fal pour mu waxal Tivaouane. mais Grace am na kër Tivaouane. dëkku fi événement la fii ñëw bu naat danaan damay. mais Mansour est-ce que li nga wax leer na la. danaan damay ñibbi. parce que Grace Faye ñun chaque jour bu ñu gisee bu ñu xëyee fii lañ koy fekk Tivaouane. campagne bi avant campagne bi kañ nga gëj a gis Grace. Grace fii la liggéeyu kaayam nekk. ma ni kañ nga ko gëj a gis. lan nga ñu mën a wax ci ki nga yaakaar ni moo gën ci Tivaouane lan yan qualité nga ñu. waaw léegi nag loolu sax parenthèse la parce que man souvent yàgg naa ko wax sax buñ doon wax diw dëkkul Tivaouane ma ni dëkk ki koy defar moo fa dëkk ki ko defarul même bu dee dëkk na fa dëkk bi au fait kooku soxlawul kooku quoi. waxuñu ki dëkk ci dëkk bi ki defar dëkk bi. kii defar dëkk bi la ñuy wax bi ma koy wax di ci défendre honorable député Diop Sy di ci défendre également Abdoulaye Ndiaye Ngalgou boobu genre yu mel nii lañ doon def parce que dama leen Seydi Hadji Malick dëkkul woon Tivaouane Waalo la dëkk tey fi ñu koy identifier Tivaouane la. mais est-ce que lii du contradictoire par rapport ak ni nga wax. dama doon tooñ c'est-à-dire dama bëggul ñu yóbbu foofu débat bi. parce que tey débat bi du carrément parce que élection yi ñu jëm ki ñuy fal il doit représenter tout le département pas seulement la commune de Tivaouane kon donc ki dëkk Mboro ak ki dëkk Tivaouane ñoo yem parce que département bi la ñuy kii mais nag dañoo baaxoo gis waa Tivaouane dëgg nag di am candidat bu nga xam ni wax dëgg yàlla surtout parti au pouvoir ci commune bi la dëkk parce que Tivaouane nag mooy chef lieu de département kon donc buñ amul candidat non seulement ci les listes départementales amul benn ku dëkk commune de Tivaouane
wax dëgg yàlla ñu xool liste nationale gisuñu ci kenn ku dëkk Tivaouane waa Tivaouane kat war nañu poser la question ni ñun kat lan lanu def Pastef kon nag nañ ko wan ni ko carrément ñun ñii kat am nañu fullay ku nu yëgunu la rawatina nag ñu amoon fa ndaw bu nga xam ni wax dëgg yàlla tey foo dem di campagne kenn du présenté Massata Samb représenté na Tivaouane ci lépp toutes les communes de Tivaouane kenn ku ci nekk jàmbat boo mënti am boo ko tàbbalee ci nobbu Massata wala mu déplacé wu ñëw gis ko yóbbu na ko ci pencu ndaw réew mi ci ministre bi mu concerné pour ñu ut ci saafara kon kooku on est très à l'aise pour delloowaat ko d'autant plus que mandat bi eggul ndax président dafa ñëw rek ni voilà comme fi ñoo fi nekk rajaxi lépp mu ngi mel ni yow benn sànqalañ mat la rek fukki sànqalañ nekk nii nga daal di boros ñëpp dee. noonu nga ko gis noonu la def kay président comme waa APR neexu ñu ma voilà naa bombardé assemblée. maa yéen ñii waa APR neexu leen woon ay jamono. neexu nun nu kay waaye moo tax ñu. mais naka ngeen mën a ànd ak ku leen neexu. du question ànd APR ànduñu ak APR. mais intercoalition bi yéen ak APR. intercoalition la du APR ay coalition la ñu def. ay coalition lañ def ñenn ñi ci APR tey dem nañ te Ousmane Sonko parce que nature élection bi moo ko war Mame Boye Diao fu mu bokkoon amul mouvement di ñun PUR fi ñu nekkoon ñun fekki wuñ kenn PUR ci opposition la nekkoon ba tey ci opposition la nekkaat nit ñi ñoo jógee feneen ñëw fekk si PUR mu ànd ak ñoom ci lim doon. APR moo ñëw fekk si opposition. fekk si opposition mais opposition PUR bougé wul fi mu nekkoon la nekk fii bu ñuy wax parti politique bu gën a constant PUR la. mais naka nga déggee wax bi Cheikh Bara Ndiaye parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa wax benn wax boo xam dama tëdd di ko xalaat li ma wax ni li ma ci naqari mooy PUR mooy fal Barthélémy Dias PUR mooy fal Anta Babacar Ngom PUR mooy doog a fal Cheikh Tidiane Dièye est-ce que yaakaaroo ni ñaar ñii ñëpp PUR a leen di fal. waaw xam nga PUR moom yàgg naa fal nit mu war ko Pastef a ngi nii di exemple bu parfait ci loolu kon kay bala muy njëkk PUR mooy fal Barthélémy ba loon na ba ndax fi ñuy wax nii maire de Dakar la député la. te boobu ñu nag PUR ak Pastef ñoo àndoon tey Pastef mu ngi nii bokk ci ñi PUR fal tey muy tëri sa discours là contre PUR kon loolu du problème léegi. fan ngeen ko fal ci ban poste. ci lépp ndax dañoo ànd ak ci moom coalition dooleel ko élage bu ma defee un peu historique Pastef musul gagné élection amul élection Pastef mus a gagné te PUR dem na élection gagné bi ñuy dem 2017. waaw am 3 députés. am 3 députés Pastef faloo bi mu demee ci bannière Pastef plus fort reste la demee muy Ousmane Sonko. bi ñu demee boobu ba tey ci coalition lañu ànd gis nga bi ñu ànd wax ci li nit ñi di wax naan yéen bu dul woon ak Ousmane Sonko du ngeen am 11 députés. au contraire ñun ñoo naan bu dul woon ak PUR parce que ki am 3 ak ki am plus fort reste bu ñu àndee xëy na kay ñoom. est-ce que doon yi changé wu nag par rapport ak Ousmane instant bi ni doole ji bare. waaw d'accord nañ données yi changé na mais ku ne ak nature bi ngay def politique tey sénégalais yi dañu tolloon ci benn consommation Ousmane Sonko dafa subir injustice te sénégalais bëggul ko subir injustice. loolu la ko nit ñi sote gis nga sénégalais yi ci élection bii ñu passé muy présidentielle c'est pas un baromètre. parce que lu tax mooy nit ñi tolloon nañ foo xam ne ci combat ak Macky Sall dañ ko bëggoon a def lu ko naqari te def ko lu ko naqari jàpp nañ ni fal Ousmane Sonko wala ku bokk ci Ousmane Sonko kese lañ mën a def pour def Macky Sall lu ko naqari loolu moo taxoon ñu def ce choix là mais le 17 les Sénégalais sont réveillés. dina joxe rendez-vous le 17 le 17 ñu jubilé fii léegi ñëwal nga kii caravane bi quoi caravane le 17 bi. yéen yéenay gagné. non kooku kay dafa leer c'est une formalité le 17 fii à Tivaouane non c'est une question de formalité balaa 16h ñu jubilé. midi sax ñu commencé jubilé tonton El Hadj. yow teelal ñëw xoolal def sa na batterie bu benn batterie faible. maa ngi lay sant ñu ngi lay gërëm tonton. merci beaucoup. loolu suñu ñëwee gis leen tey ñu toog Abdou Karim Seck ñu gis leen ñuy encadrer beneen génération loolu dañ ciy sant yàlla day wane ni rek Tivaouane ñépp a ko bëgg Tivaouane kuy doomu Tivaouane sànq Pape Ba wax na ko député c'est un représentant du peuple. man li ma gëm mooy ñoom ñii ñëpp li mu leen wax mooy li nekk mooy ñoom ñëpp na nekk ay député wu Tivaouane mooy foo nekk rek fexeel ba Tivaouane la Serigne Abdou waxoon waa Reptel ni leen fexe leen ba bu leen ci yées ñun fa ñu nekk assemblée noonu lañ fa nekkee bu jaree ñu bàyyi fa suñu bakkan ndax Tivaouane wallaahi dañ ko fay bàyyi kon donc loolu maanaam dañ leen koy ñaaxaat encouragé waat leen léegi nii bi may gis ñu leen di rappel ñuy jóg dama ni mais équipe bi léegi dañ ko rajeunir wax dëgg yàlla mais football moo demee noonu parce que ku ne xam na ñi fi newoon daan football fii Tivaouane ñii tey jii man damay toog damay am lu ma metti parce que nëgë ni daa waroon a fekk ñoom ñii ñëpp ñu leen di dégg faneen mais suñu borom mooy dogal ay mbiram waaw lii mii ku ko xamoon dëgg xam Léon mii xam ñoom Ablaye Dieye Karim mii ak ñeneen Mansour Mané mii dama koy wax sax dama ne ko yow moom
wax dëgg yàlla xaw ma lu ma lay wax sax ndax li nga def ci Tivaouane grand Mbaye Fall mii dañ ko daan seetaan wax dëgg yàlla loolu nag lu ñu ci woo ñun pare nañ man Tivaouane dama jaral lu ne te loolu su ma ko waxee foog naa ni war nañ ko gëm moo tax wax dëgg yàlla lii daf ñu bett ku ne xam na ñu ngi ci campagne sama xaalisu carburant laa jël 100 000 francs ni naa leen ko jox parce que jaral na ma ko bu ñuy demaat di taqale ji carburant sax dinañ ko def mais beneen engagement bi ñuy jël mooy bis bu ñu yàlla defaree sutura ban passé étape bi ñu nekk ba delluwaat assemblée lépp lu Dames di defati dinañ ci dugal suñu loxo te loolu nekkul ci ay wax kese ndax ñun lu ñu gëmul duñ ko wax bu ñu leeroon ni it bis bu yàlla defoon loolu duñ ko def wallaahi duñ toog fii di ko wax mais engagement boobu la ñu am mooy dañu bëgg ngeen boole ñu ci équipe bi lépp fu ngeen di dem na ngeen ñu ko wax bu dee carburant la ñu comp ci suñ carburant jox leen ndax man sama carburant musul egg le 15 fu mu jotee damay jënd carburant ndax man dama jàpp ni man lu ma am dama ko war a bokk ak waa Tivaouane kon donc ñu ngi lay encourager di la gërëm liñ fi wax dal na xel parce que nit suñ ko joxee benn mbir daf ko war a propulser yóbbu ko fu sori te gis nañ liñ ciy dox kon ñu ngi lay encourager di leen sant di leen gërëm Idi ñu ngi lay sant kàddu yi rafet na macha allah di ñaanal Dames ndam di gërëm nag Ngañ Wan moom dafa bëgg Dames moom ba jeex ñun xam nañ loolu ñun loolu suñ gisee ku mel noonu ci Tivaouane yàlla xam na ni dañuy am fierté ci yow parce que Tivaouane dafa war a weesu fii Tivaouane dafa war a weesu fii ñun suñu amoon ay milliards wallahi Tivaouane kenn dootu fi def dara lépp ñoo koy def parce que ñun loolu la ñu gëm kon donc kàddu yi mu ngi gudd ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni daal li leen Pape Ba wax léegi yéen joueurs yi nekk leen ay député bu ngeen nekkee ci terrain bi gëm leen ni sélection bi bari woon na trop ñu tànn leen ci yéen pour ngeen représenter Dames te jom rek mooy lépp Serigne Cheikh dafay wax nee na volonté mooy ndey jukko yépp kon am leen volonté rek parce que nit lu mu am talent te amul volonté du dem fenn volonté nag mu ngi ci yéen gëm naa ni mu ngi ci yéen sama doom bi ñu ngi koy nuyu léegi ñu ngi ma koy wax naa ma doomu Sadio la man leen kii xam naa ko parce que futsal yi fekk nañ fa mais macha allah ku ko gis xam ni ndaanaan la kon donc ñu ngi leen di encourager di leen wax ni daal ñun Tivaouane nañu ñor lu ngeen di def boole leen ñu ci te su ngeen ñu ci wooyee dinañ ñëw bu soobee yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah